لأن لو خمنا ديس نكو جامو تجامو قد يدق كل يلا سنو برام سبحانه وتعالى دي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم جامم لين انتملا دي نيان يلا سبحانه وتعالى جلي جمي جلي جمام مدول لكو تكوام أكتوا كرم كان أولا لنبكي جلي تي بكي تلسبكتاتري نيجي ليني نوير نيب جلين وخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دينيان يالله سبحانه وتعالى من نقول نو وخجي نقول لين دقلوك باركي للنوتي وخجي الدقلوك موسل نوتي سني أي بكان أكتو سني نعوتي في جف إننا لولو نفسيني دلو سيتيجيين تي سين إميسيون البيان بي دي جي بي في الجمعة جنة في ليك ميجي سواب سنو بروم سبحانه وتعالى تي شان ناسيونال ار تي اس ان ني ديكو سيقك سين سوب سنو سوب سين خريط سين ويتل سنو بسيط ديال الإمام موسى وي حفظه الله تعالى تي مودي كان دي نيار ندخ ميجي تي ينين يتي كوم نمولين كو تاغون في yo xamni mi ngi melni muy toge fi rek di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ko fa tawfiq defal ko fa jappandal bu delisi ko ak jamm ñu wé ci agale di toge gi yeen te suñu borom dina ko nangul jotay bi wessu ñu ko jokkale won ci yeneen jotay yu ko jitu yo xamni waxtaanon nañu ci mandar gay sa'a muy mandar gay jégué ñu bis pench yi ndaw yi mbacca tegu ñu waxtaan ci mag yi gëna jëgëñ ba ca tegu ñu waxtaan nag ca taxawaayu bis ba tey insha allahu ñu bëgg àggale fa ñu tolloon doon ca waxtaan ba tuddoon dekkiga ak xisaab ba ak ard ba muy exposition bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala dana exposé kenn ku ne ay jëfam ci kanamam ba wax ca peese ba ba wax ci séddale téere ya ba wax sog nag ci jóg war a jéggi siraat mi nga xam ne kenn du dem àjjana kenn du ñëw alaxira lu dul da nga jéggi soraat wala da nga fa jaar am ñu jéggi jàll dem seeni kër ca àjjana am ñoo xam ne fa la ñuy des way minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya suñu borom nee na amul kenn ci yéen rek lu dul dana jaar ci jahannam amul kenn ci yéen lu dul dana jaar jahannam nee na nag boo leen fa jaaree fu mënu ne ji alladhina ittaqaw ñu xettali jàllale ña nga xam ne ñoo amoon ak moytu yàlla fii ci kaw suuf di seet ndigalam yi di ca def seen kemtulaay kattan di bàyyi tereem yi nee na ñooña ñu jàllale leen ñu mucc wa nadaru adh-dhalimina fiha jithiya tooñkat yi nag muy bokkaalekat yi nee na ñu daal di leen bàyyi ñoom ñu tabbi ca biir jahannam sukk di yuuxu ak di sàkku xettal te kenn du leen xettali mbokki julit yi bés boobu bés bu jar bàyyi xel la bés bu jar waaj la bés bu jar préparé la bés bu jar yóbbante dara ci wér gi la yàlla may jot gi la yàlla may alal ji la yàlla may xel mi la yàlla may daraja bi la yàlla may ëpp na nga jël yëpp yemale ci àdduna àdduna tolul nu jar li la yàlla defal ci ay xéewal defal la ko ci chance pour nga waajalal sa bopp fa nga nar a dëkki jee ma ne àjjana tuuti na ci di ci yemale yooyee xéewal yooyu ëpp nanu di ko yemale ci àdduna waaye balaa mu koo jar rek nga dem àllaaxira fekk jëloon nga dara ci sa wér jiital ko foofa jëloon nga dara ci sa alal jiital ko foofa
jëlon nga dara ci say yitteek say xalaat ak say bëgg bëgg jiital ko foofa jëlon nga dara ci maqam ak daraja ak kaddu gi la yàlla may def ca loo xam ne da nga caa yéene boo demee taseek yàlla mu fay la ko foofa bu keroo gee la nit di kontaan bu keroo gee la nit di su ma yëgoon sama àdduna yépp ma muñoon ko lépp lu ca neex ma jiitaloon ko ci fii nga xam ne ndekete fii la nar a dundee bés boobu la nit di riccu bépp bànneex boo xam ne moom la doon dund fii ci àdduna yàkkamte woon bànneexoo kàttanam fii rek yemale ko fii yàkkamte woon na ba bànneexoo alalam yépp yemal ko fii nguur ga ko yàlla jox ak nu mu mën a toll kàttan baag pouvoir baag kàddu ga yépp mu daal di yemale ko fii rek wuti ca dara alaxira kooka bu bés boobaa lay rëccu bakki julit yi yii ñuy wax dii di ay kàddu la waaye yàlla na ne kii jëf yàlla na ne kii yitti boo xam ne du génn sunu xol ba keroog ñu tase ca àjjana yee gën a kawe wéeru ca njaganaay ya soonu ca njaganaay ya di waxtaanee lii ndax kat nii ñu koy waxtaanee fii di gëm mbaa di weddi di bàyyi xel mbaa di ñàkk bàyyi xel di jiital mbaa di yemale sunuy yu baax fii yàlla nettali nanu bés ba waxtaan bu fay am ci diggante ñaar ñooña sunu borom subhanahu wa taala xamal nañu ne bu ñu demee ba waa àjjana dem waa àjjana waa safara dem waa safara neneen lii ñu doon waxtaanee nii di ko nekkee fii dina delluwaat ci xelu waa àjjana ba ñu cay sant yàlla subhanahu wa taala di fàttaliku seeni safaan maanaahu ñëw wuuteeg ñoom ñi nga xam ne dañoo gëmoon ne dund gi fii la yem qaala qaa'ilu minhum inni kaana li qarin yaqulu a innaka la min almusaddiqin nee na dañuy jekki rek ab waxkat ci àjjana fàttaliku waxal boppam waxal ñeneen nit ne man amoon naa àndandoo boo xam ne daf ma doon laaj ndax danaa gëm lii naan bu ñu demee ba dee ba nekk ay yax nekk suuf ndax ñun danañu dekkalaat di ñu fay sunu borom subhanahu wa taala nee na ñu ne ko hal antum muttaliun fattalaa fa ra'ahu fi sawaai aljahim nee na ndax ñu ne ko xoolal yërndul sëppul nee na mu sëpp xool gis ko mu nekk ca biir safara sa qaalat allahi in kitta la turdin walaw laa nicmatu rabbi la kuntu min almuxdarin afama naxnu bimayitin illa mawtatana alula wama naxnu bimuaddabin nee na bi mu yërndoo xool gis ko ca biir safara nee na naan ko wàtt naa ko ci yàlla desoon na tuuti rek nga sànkoon ma su dul woon la ma yàlla xéewale kon tey jii ma egsi foofu nga nekk walaw laa nicmatu rabbi moom ngay wax siraat alladina anamta alayhim di ñaan yàlla mu jubal la ci bu la nangulee kon nicma jaa ngi noonu bu la teree egg foofa wax ja egg ci biir jahannam ci biir safara loolu yent yàlla bi salallahu alai sallam nettali nañu ko bàyyi ko xel mbokki julit mooy ñun ñi di dox ci kaw suuf nee na ñaari ba waay la woon ci nit ñi jiitu nee na ñu liggéey liggéey ba kenn ba dajale alal muy juróom benn junni nee na ba ñu dajalee alal muy juróom benn junni nee na ñu ne ñu seddoo ñu seddoo nee na kenn ki moom nee na ñu seddoo bi ñu demee ba ab diir bu yàgg nee na ñu tase kenn ki di ki gëm yàlla subhanahu wa taala mooy kooka nekk àjjana naan amoon naa ab xarit ñu ne ko yërndul mu gis ko safara kooka di ko gëm yàlla keneen ki doo koo xam ne moom dafa weddi yàlla weddi alaxira nee na bi ñu seddoo ñu taqalikoo ba mu ab diir fii ci àdduna nee na ñu daal di tase nee na ka gëmul alaxira ki laaj ki gëm yàlla ki ne ko waaw yow ana sa alal loo ca def mu ne ko ah man day maa ngi sant yàlla rek nee na kooka ne ko man day sama benn junni ba jullindinaa ca
tol bu baakha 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 baax bo xamne suuf su nangu la yor tenat neena ñu ñu dem takaliko way gëm wi ki nga xamne mo gëm yalla bayyi ba guddi mu jog julli di julli lu soop yalla mu julli ko mu julle ba nopi dadi talal loxoy ne yalla ah sama mbokk mi dey sama morom mi dey mom jël na junneem ci alalam dadi koy jënde ben tool bu mag ci toolu aduna yi fi legge mu gis ci lu ko naqari ba mu dem sax bayiko fi yalla mon dey sama junni bi dama bëgg ma jënde ko ci yow ab tool bo xamni mom lay fekk famay dundi ji mom lay fekk ci alakhir dadi xey saraxé junni bobu def ko ci yoonu yalla neena ñu togati diir ñu tassé ko nga xamni mom gëmul alakhira liko yalla jox yépp ci aduna lako fasiné yamalé ndax mom gëmul dekk ginnaw dé dadi né way gëm yi waw nak nga def ana sa alal mu né ko ma ngi sant yalla rek mu né ko man dé sama benen jooni ba jënd na ci ay jaam yo xamni ñomay liggéeyal ci tool bi neena ñu takaliko way gëm yi bayyi ba guddi mu jog julli lu soob yalla mu julli ko ba nopi dadi ne yalla yow sama borom sama waji de mom jël na benen jounnem jënde ko ay jaam fi ci aduna yo xamne legi ñu dé bayiko fi mba mu dé bayi len fi ay yalla man de sama jounni bi dama ci bëgg wildan mukhalladun jaam yoy serviteur yoy ci aljana nga xamne da nga ni ñom dañ fay sax te ku dem aljana da fay sax nga xamne du takaliko ñom du len pertati du dé yalla man de yoy la bëgg ci sama jooni bi mu xey dal di koy def ci yoonu yalla manahu musaraxiko ñu togati ab diir bi ñu toge ab diir wajata setek ñu tassé wat ke gëmul alakhira laaj wayum jigam yalla ne ko waw no def ak sa alal mu ne ko ma ngi sant yalla rek mune ko man day benen jooni bi jind na ci manam tak na ci soxna si nga xamne mo dakk ci dekk bi soxna si gëna rafet ci dekk bi ci la takke benen jooni bi ha way gëm bo bayyi ba guddi mu jokk di julli lu soob yalla mu julli ko bi mu noppé daldi talal yalla lu xamne ko yalla yow sama borom de sama waji jooni mbé mom tak na ci ab soxna so xamne fi ci jigéne aduna yi le légui mu dé bayyi ko fi keneen don ko mba bok un soxna se dé bayyi ko fi yalla man dé sama jooni bi dama bëgg ma def ko cian tak ci jigéen ci hurul ayn yoy nga xamne duñu gis mbax duñu wor seen borom kër duñu dem all duñu tour ndox duñu nand ñandu duñu xaxandiku té duñu takaliko ak seen borom kër té seenu jankadu dañ mukk duñu magget seen âge du yok ñoñu day la bëgg yalla jël sama jooni bi def ko kenn cianu hurul ayn yalla nangul mako mu xey da di koy sarax a ñu dem ba jamono dab ko mom mi nga xamne mom mo gëm yalla yoratul dara yalla natuko ndax la duna tollul ci waxe yalla kenn ñen mu jog di wut liggey amul ba xelam dem ci wayam ja ak tolam bobu nga xamne bari na liggey mu dem fa laté ko ñu ne ko xaaral légui mu genn fi di fi jaar ak faysam ak yereem yu rafet mu taxaw di xaar ba waja jall mu ne ko man de dama wut ci liggey waji ne ko bala may wax ak yow faw nga wax ma yow sa alal foko def ndax man ak yow ño bokkondo won am liñu am nga dem ba tay nan yow da ngay wut liggey ci man kon faw nga wax ma yow say ñetti jooni noko def neena mu ne ko kom ne nga do wax ak man te waxuma la sama ñetti jooni fuma ko def kon nak dina la wax ah ben jooni ba dey dama ko jënde tool ci aljana ñaarelu jooni ba ma jënde ko ay serviteur ci aljana ñettelu jooni bi ma def ko cian pour hurul ayn ko ka daldi koy retan ko mokke ak saboté ak doya dal ak tumal ko ni sa xel ma tut
yow ya ñak bop ndax yow gëm nga ni ñun buñu déwé ba nek suuf ne di ay yax gëm nga ni dinañ dékki bañu naan dañuy fay ki lu baax am ak fay kelu bonam perte nga sa xaaliss jiw nga ci safara sanni nga sa jiw ci safara perte nga daldi koy toroxal mu dem kooka nag nga xam ne moo jiitaloon alalam ci àllaaxira mooy toog ba jëkki ci biir àjjana di tambaambaalu nekk ci bànneexam xelam ne yar ca keneen ka ca des mu laajte yàlla ne ko yërndul mu yërndu gis ko ci biir safara mbokki julli di te loolu kat borom xel mu ne xam na ne moo yenu maana ndax ñaata yoon nga fi gis def katu lu baax di julli di kennal yàlla du ko bokkaale ak dara léppam mu di ko delloo ci yàlla lu mu am di ci dimbale néew ji doole yi di jokk mbokkam di rafetal dëkkandoom di teral gan xol bi am yërmande ci jaam yi ba melentaan sax du ko dëgg te tey ko mu dund ba dee te gisuñu fayam bi mag bi fii ci àdduna mu dund sax ci ñàkk léeg sax nga gis noonam yi di ko pamti pamtee di ko tëjëk a tijji di ko génne dëkk beeg yóbbu meneen réew di ko jéem a toroxal ak di ko tumurànkeloo ba mu génn àdduna ca noona nga gis ab yéeféer moykatu yàlla bu bon gëmul yàlla gëmul muhammadun salallahu alayhi wa sallam rasulullah nekk fi ci dëngee ay waajuram ak di leen naqaral ak di toroxal néew ju dooleeg di ko mettital aakimoo alalam di dog mbokk di ñaawal dëkkandoo nga gis ko mu dund fi alalam di gën a yokk gisuñu mbugal bu jóge asamaan rek bu gaaw ñëw dal ci kawam ñaar ñooñu ñu dee rek ñu nekk suuf rek après mu jeex kii doon tasaare jàmm ak yiw ak mbaax ci kaw suuf si di dimbale ñu néew doole di am ñeewante ak yërmande ci jaam yi kii di agressé xalaatul yàlla ceen su ndaw mbaa jaaro su ndaw ci nopp jigéen néew doole jaral na ko mu gaañ ko dagg ko mettital ko nàcciloo ko indil ko naqar indil ko tiit di def loolu di ko defati ba ñu génn àdduna ñoom ñaar ñëpp ñu yem nekk suuf rek mu jeex loolu xam ngeen ne yenuwul maanaam loolu xam ngeen ne dund àdduna bu lëj bu dëng bii du àttee noona su doon àddunaay àtte waxuma laag nag yàlla subhanahu wa taala bokki julli di faw nañu bàyyi xel fa ñu dëkk nañu bàyyi xel fa ñu jëm nañuy dawal ci sunu alal di dawal ci sunu kàttan di dawal ci sunu jot di dawal ci sunu nooflaay ak sunuy nelaw di dawal ci lépp loo xam ne bëgg nañu ko rek di ko jëmale foofee nga xam ne bu ñu demee fekk fa mu gën a doon wama tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayra nee na moom yàlla lépp loo leen jiitalal seen bopp ci lu baax da ngeen ko fekk fa yàlla mu gën a baax wa acdama ajran gën a rëyi fay wastaghfirullah te ngeen boole ca nag di cëggalu yàlla ndax am na yeneen yu bokkul ak lu baax loola ni def loola nag jéem leen écrasé leen bàkkaar yi toj leen yéen ñëpp sànni leen leen fële ngeen leen écrasé toj leen mooy astaghfirullah dee leen ko wax di tuub di jéggalu yàlla di ko balu inna allaha ghafurur rahim yàlla day moom mooy aji njëggal gi mooy aji yërmandi ji li la yàlla may yow doomu aadama bi ëpp na njëgu àdduna àdduna si valeuram gën naa néew xéewal li la yàlla yox yow en tant que nit mi nga xam ne bi mu lox bindee ba bind la àjjana la jël dugal la fa xam ne foofa nga méritoo foofa nga jar
fofa la jarit kon uppna mu waccale ci aduna dila nattu ngir delo la nga jël say bagage jinde aduna dañuy jël beuti di ci wut yalla di ci wut al-akhirah ci xol lu bax jang lu bax mo xam ak nga mo xam ndaw nga mo xam tel nga jangaw la yeex nga jang del xol di jang di ci xol tere yalla bi subhanahu wa ta'ala di jang haraf ya mem bo mokalon al-qur'an bul yam toujours di jang li ci sa deun del ibbi tere yalla bi di ci xol di ko jamo sey beut lamine bi nona yalla bi sallallahu alayhi wasallam neena kep ko xamne ragal na non wi bu beug ko munta jamarlo ak mom jog guddi reyna ci mom dis na ci mom ba munta jog guddi di julli di jamu yalla neena alal je reyna ci mom ba reyna ko dépenser diko jital fa yalla neena na bari lu muy tuddu yalla bari mbacki juliti li ñuy tuddu yalla moy bu simple bi te yomb moy bu simple bi te yomb te oyof te reey fay subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim allahumma salli wa sallim ala sayidina muhammad ak yu medeme non lu melni la hawla wala quwwata illa billah hasbi allah wa ni'mal wakeel makki juliji buñu ñewé nak ba sirat kenn ku ne wara jeggi selon namu nekké won fi ci aduna ndax sirat ab yoon la bo xamné dañ ko gatch dañ ko talal ci kaw jahannam day yëngatu di rap rap te sew lol te jahannam la ndem lol te kenn du jeggi kenn du jall ludul da nga jaar ci kawam intel bi sallallahu alayhi wasallam neena am nañuy jaar comme xef am ñuy jaar comme melax am ñuy jaar comme fas wi daq daw am ñuy jaar comme ko daq daw ci goor ñi am ño xamne dañuy wax am ño xamne dañuy dox am ño xamne dañuy kayen kayen gi ba jall am ño xamne dañuy tegné pour tax bañuy kayen kayen gi ba daanu lolé nak ay résultat wu ni nga doon dundé fi rek ci digënté top yalla ak may yalla yent yalla bi neena wa inna bayna jambatay jahannam kalalib كشوك السعدان نينا تي جهنم تي بيغ يا صراط فين كو تك تي بيغ يا دا فا ام اي لونكو كاي يو خامني دا فا ملني دك بو خامني بوي جار تي اي يونم جافنا غا جال تي تشقوتي وول سيري بو ساغنول صاح مو تشقوتي سا دير كوم ديد كوم ديد خامني بوي جار تي الله ني جار تي الله يي ام ديد خامنن تي دارا bula dedd di cioqati sa yere mbaa mu cioqati sa der doo ko bàyyi xel sax nee na yooyo nekk ca pegg sirat borom xam-xami lislaam yi ni kenn ku nekk gaawaayam ak mucc ca lonkukaay yooye ca pegg ya na ko xool ci gaawaayam fii rek fii ci àdduna yàlla du tooñ جزاء وفاقا ولا تجزون الا ما كنتم تعملون دو جيل جفيكي جوخكو جوخكو كلي دو جيل فايوكي جوخكو كلي دو جيل ليكي ميريتو جوخكو كلي تي دو يامالي لو باخ اك لو بون موم يالا سبحانه وتعالى لو بون دو رير فموم تي لو باخ تارو كو ندخ نجيرن با تي ني اب جامنا خول غاوا يم تي كو صراط تي غاوا يم تي ديف نديغل يالا في اك باي يالا تي في تي كو صراط بيغا خاني موم لا نيو جارلو تي كو ادنا اب جامنا خول جيكو ياغا خاني موم لاكو ديغ يوي دي جيكو ديكو تشوقتي ديكو لونكو بور مو دانو تي بير جهنم ci moy yalla yi nga xamne moko wër dëkk bo nek réew mo nek quartier bo nek fo nek ay occasion moy yalla surtout suñu jamono ji mo la wër dété su ko wëriti sax diko wuti fu sori ndax ni mu bare ak ni mu tasarowé fente yoy nga diko fente di rombu occasion yu haram yi fi lañ koy lekke fi lañ koy nané fi lañ koy jewé fi lañ koy défé fi lañ koy sétané fi lañ koy siqé fi lañ koy défé ni
ñi ñokoy def nga di leni moytu mudi andando nga di leni moytu melni sax ko dekkul ci famu ne melni ku nekkul ci jamono ba jojo ne melni sax ko xamne da nga xamul dara ci li xew fekk xam nga ko waye da ngay fente di moytu moy sa fente fele de moy sa moytu fele tak gi nga ci tak fi nak yoy di la jekku yoy di la jekku ci drog bek andando yu bon yek riba jek jël alalu jambur ak agression yek fitnal juliti terroriser rew yi lumu la gëna jekku fi ci aduna yoy di la gëna jekku fele ci alakhirah deug yi di la gëna jekku ci peggu jahannam motax doxinu waji fi dal moy doxinam fele yalna yalla subhanahu wa ta'ala rafetal sunu doxin fi yalla subhanahu wa ta'ala bole ñu ci ñi gaaw ci jëf ay ndigalum bayyi ay terem fi yalla doli ñu ci ngeenelam fele ba mu gëna gaawé fe gëna rafeté fele mbokki julit yi yalla nañ sunu borom subhanahu wa ta'ala dimbalé te bañ ñoo bayyé sunu bop di ñu fatali li nga xamné amna ay mbokki julit yi ñukoy fatali ñu nañ ci jaaraat bala ñoo jall di dem tuddu aljana nak la fa ne ak safara la fa ne mudi ñaan bi nga xamne day tekki li ñu ñaan legi yent yalla bi sallallahu alaihi wa alihi wasallam jox ko sayyidatuna fatima alayha salam ne ko fatima lan mo la tere wala lutax deguma la ngay wax lima la wax lo suba sunne ak ngon sunne fatima lako jox de fatima domam ja kon ru won lol war ko ndiek fekki ci wa keureum di sangi jigenu aljana yi di lumbu bu joge ci yenenti yalla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko xamni ngeneelam munañu ko ñun xeyma mom lako yenenti yalla bi sallallahu alayhi wa sallam jox dawul jaglel de ndax yalla da ko yoni ci ñepp waye dan na jaglel ci jangale nana hu jaglel gi nak newkul moy yow do nga ko mom bul ko wax kenn su doon lol la kon kenn du ko yek waye jangal nako ko joxogn nako ci joxogn na ca dom ju jubal wax ji ca mom ne ko bul bayyi di wax suba sunni ak ngon sunni ngay wax ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا أكن يوكو سخلا لنجا ملول موم جي تدل يالا موم ميكو مل نخنت موم دو حي دي إنك ميت سدين انت بلنكو وخ صلى الله عليه وسلم إنهم ميتون ميت موي كيب كو خمني دند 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 رك جم شو دي كوكو موي ميت ميت موي كي دي بباري وهي يالا موي حي ميغا خمني دندم أمود فمو يم أمود ريبتير amul tolok tarfatal ayn fu dundu gi di doge dundu gu mat seuk nit wa khuliqal insanu da'ifan dafa new dole lot ci lu bare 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 qayyum nak moy ku lotul ci dara mbir mu mu meuna don mo ca taxaw tem mom yalla subhanahu wa ta'ala neena ñaari tur yi mo dajale mborom turu yalla yi bo ci jël rek mu tekki kamalu hayatam wala kamalu qayyumiyyah turu yalla yi bo ci jël rek mu tekki mata yu deug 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 dundam comme as-sami'u al-basir al-alim ak yu deme non bo ci jël rek mba mu jëm ca kamal qayyumiyum di al-khaliq al-bari al-musawwir al-jabbar al-malik al-qahhar ak al aziz ak yu deme non bo ci jël rek mu jox la luy woné deug deug ne ki hayy la mbam wala deug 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 ne ki qayyum la luy woné dundum ni mu maté mom yalla comme as-sami'u ki deug dar radu ump deug deugam ki xam lepp ndax ki dé do tut xamati te fo nekut dé nga fa ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan wa khunnan ku ci bi wessu yalla misale nit famu newul ngay wax ci mom melni dafa de ngay lek yapam ndax famu newul mo kadde ñu fa yam munu fa defandre bopam
يالا نك سبحانه وتعالى بخمي لب دار أمبكو لولو دي جنا واني كمال حياتم كوديت دي جيت ليلي نيت كي دي دوندو صاح فك ام لوكو جيتو الاخره ني ني موم دي دوتو ديغتي كون نوب يا دينا ندخ نوب يا مجينا واخ اك موم اك واخ اك نيو نويام مبابتي جيتوكو باتيا مجينا ديكو وان دار اك ديكو وان نيو نويام كون بودي البصير لولو دي جنا واني موم يالا سبحانه وتعالى دوندم نومل niti dina dundu waye fekk mu lott ci lu bare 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 moy qayyum ya mo manke taxawayam deug mo manke budé yalla nak subhanahu wa ta'ala sifatu af'alam yi sifat yi nga xamné ay jëf la nga xamné ben bu ci né day wone deug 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 ni mu taxawé mom yalla subhanahu wa ta'ala ndax bala ñu ne ki taxawna fekk né loolu ñu nan taxawna ci dafa fekk mu di ku cey jëf bokki julit boko ci ñaari tour yoy ne ko nak dama bëgg nga défaral ma sama mbir yépp té rek way boy wax ma défar ma sama mbir yépp bul yëmalé sama mbir yépp ci aduna waye jëmalé ko al-akhira té bul ma wër ci sama bop lu tollok xef bul ma wër ci sama bop lu tollok xef yalla ñu ko suñu borom défal té nangul leen ko ni mbokk juliti gannaaw buñu yalla defalé lolu bañ ñoo bayé ak suñu bop ba jallalé ñu sirat ñu jéggi fofu nak la wa aljana di dem aljana way ba lañu fa dem wa aljana yalla subhanahu wa ta'ala dana fayante seen digënté ko amé loon su morom dara ba nga toñoon ko rek yalla fayal fay morom fay ko ba nga xamné dañuy dem aljana fekk né dara ci mbagnel wala ci en mba ci kontrante mba ci luy naqari kenn ci morom mba lu mu koy xole ci lu bon rek dana len top jum aljana wa nazana ma fi qulubihim min ghill ikhwanan ala sururin mutaqabilun ene dañuy rocci mocci li nek ci seen bir xol yu ñom aljana ci en ak mbagnante neena ñu nek ay frère nek ay mbokk yo xamni dañuy jakarlo ci ay lal yu noy yu kawé ci aljana di xolante di waxtaan ñu nek safara dal di fay daanu ñu ñëkke ci wa aljina ñom lan lañ fay fekk mané suko xalaat nak ba daj ko beut ma suko gis nopp ma suko deg waye dañ cey wax la yalla subhanahu wa ta'ala netali ndax neena a'adtu li ibadi as-salihin ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar aw ahad neena day waajalalna sama jaam yu baax yi loo xam ne bët mësuko gis nopp mësuko dégg nee na it te mësta jaar ci xelum kenn kenn mënul xalaat ba daj ko nee na ngeen jàng faqra'u in shi'tum fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'maluun yent yàlla bi bimu waxee xadis bi ba noppi dafa ne jàng leen su leen neexee la ne ca suratu sajda sunu borom ne ab bakkan xamut la nga xam ne moom lanu làqal gaa yi foofee cuy seral seen xol nee na fayee leen ko la ñu doon jëf aljana di yërmande yàlla loolu doyoon na ci yàlla subhanahu wa ta'ala dafa ci façon ngi xéewal ca na mu bindee suuf sa dex ya nga xam ne moom la fa def nu yéeme te taaru te rafet def dundu gaaya ñoom ci seen bopp ñuy toll ci seen digg ndaw yore jëmm seen maam aadama alayhi salaam 32 mètres la woon suñu maam aadama alayhi salaam yaatuwaay wa yemu ak guddaay ba maanaam largeuram dafa yemoon ak jekk lool ak guddaay ba maanaam yaatuwaay bi jekk ci ki am 32 ans nga xam ni noonu lay gën a jekkee taxawaayam gën a rafetee booba lanu fay am ndax suñu jëmm yu tuuti mënta bànneexu ca bànneex ya nekk ca àdduna suñu àjjana suñu biir yi ndaw nanu suñu jëmm yi tuuti nanu suñu kàttan néew na waaye suñu borom subhanahu wa taala dañuy delloowaat ca jëmm maam aadama alayhi salaam maam aadama tey bu ko yàlla dekkaloon mu sëpp gis njabootam gi bëgg a dund ak ñoom dana leen yërëm.
ne ñi lan lay seen dund, ñi lu ñuy bànneexoo, ñi lan lan fi fekk lu ko fi jar, lan lan fi fekk lu ko fi jar. Comme yi sànqaliñ daanaka lañuy nekk ci kanamam. Xoolal kuy 32 mètres nga xam ne sunu kër yi doy ko nekk ca kaw, sunu kër yi doy ko nekk. Waaye la leen fa nekkal tamit ci ay serviteurs yi leen fay taxaw ak ci ay soxna yoo xam ne li gën a tuuti ci li hadith yi tudd ci waa àjjana seen i soxna ku ne dana am ñaar ci xawrul ayin yi, te ne nañ bokkul ak seen i soxna ya nga xam ne danañ duggandoog ñoom àjjana te nekkoon seen i soxna fii ci àdduna. Waaye am na ci ñuy dem ba am sax juróom ñaar fukki soxna ci shuhada yi ñi nga xam ne ñoo dee ci yoonu yàlla subhanahu wa taala bu yàlla gërëm. looloo tax Abu Hurayra radiallahu anhu ba nit ña toogee di werante naan àjjana góor ñaa fa ëpp wala jigéen ñi, moom dafa ni jigéen ñaa fa ëpp. bi ñu ko waxee Omar mu ne Abu Hurayra waxati na de. ñu ne ko Abu Hurayra lu tax nga wax loola? Mu ne yent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy àjjana kenn ku nekk dana fa am ñaari soxna ci xurul ayn ya, te nee na àjjana amul célibataire, àjjana amut koo xam ne moom nekkut ci sëy. loolu leer naa ñu nekkoon jigéen ñaa fa ëpp. donte nag warta tax jigéen bàyyeeku ndax it safara ñoo fa ëpp. yéen cell bi nee na yërdu naa safara ma gis ne jigéen ñi ñoo fa ëpp ndax seenu ku weddi. benn jigéen jóg ne ko waaw yow mi yàlla yónni, ndax danuy weddi yàlla? Mu ne déedéet du yàlla la ñuy weddi, waaye njëkk la ñuy weddi, jëf ju baax la ñuy weddi. kenn ci ñoom day nekk ak nit mu di ko defal njëkk di gis ci moom lu baax ba bis mu mar rek ni ko mosoo maa defal dara lu baax. nee na loolu mooy tax ñu ëpp safara. kon nag mi ngi noonu, kenn ku nekk ci yéen dégg na ko. bu ñu newoon benn jigéen gën a dugg safara ku ne war naa tiit ragal mbaa du doon moom, waxuma laag nag ñoo fa ëpp. waaye àjjana it ñoo fa ëpp. su ko defee it occasion baa ngi noonu ku ne góorgóorlu ndax bokk ci waa àjjana. waaye seen taxawaay ak seen dund, seen lekk ak seen naan amul misaal ci àdduna. xanaa dañ lay wax rek pour nga dégg, waaye amul misaal ci àdduna. li fa gën a rëy nag moo di gis yàlla subhanahu wa taala. la ca gën a rëy mooy laddatu nazari ila wajhihi subhanahu wa taala, mooy ziyaada. moom la sunu borom subhanahu wa taala tuddee ziyaada liladina ahsanu lxusna wa ziyaada. nee na ñi nga xam ne ñoo rafetal yàlla dana leen fay lu rafet, waaye dollil leen dollante googa wax nañu ne mooy gis yàlla subhanahu wa taala, bànneexoo xool kanamu yàlla subhanahu wa taala mu kawami te màgg te taaru te rafet te tedd. wa ridwanu min allahi akbar, yàlla subhanahu wa taala bi mu ñu tuddalee xéewlu àjjana yi nee na te gërëm goo xam ne mu nga jóge ci yàlla nag mu gërëm leen ko yéen waa àjjana moo gën a rëy. moo tax dana wax waa àjjana ndax ma dolli leen. ñu ne ko loo nuy dolli gannaaw bi nga weexalee sunu kanam, neexal sunu dund, rafetal sunu nekkin, bàyyiwuloo dara lu dul, lan moo desati? mu ne gërëm naa leen dootuma leen xalab ba faw, dootuma leen mere ba faw. wax na it mu won leen boppam moom yàlla subhanahu wa taala ba ñu gis ko comme ni nga xamee ni yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu la ñuy gisee weer wi ci guddik fukk ak ñaar wala fukk ak ñett mbaa fukk ak juróom mu mat sëkk dara doxul sunu diggante ak moom. yàlla na bu ñu ko yàlla subhanahu wa taala xañ. yàlla na sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo gën a yaatu RTS bii nga xam ne moo ñu boole may wax ngeen di dégg, sunu borom a ko gën a yaatu, yërmande ma ko gën a yaatu, fépp fu mu eggalee RTS mii ay kàddoom ak image am yaatu ba egg fa, yàlla mi ko gën a yaatu, yërmandem gën koo yaatu. yàlla na yàlla subhanahu wa taala yaatalee loolal lépp ba fi RTS egg yépp ñu di dégg suñu kàddu gii déparé ko ci man mii di wax.
mu defal ñu moom yàlla subhanahu wa taala bànneexu xool kanamam bu alaxira mu bañ ñu koo xañ. Yàlla nañ ko suñu borom defal. Kii wax yàlla nag bu ko yàlla subhanahu wa taala xañ loola. Ñuy déglu moo xam ka toog di ko déglu, moo xam ka bàyyi cëleem enregistré ko, bu ñëwee déglu ko, moo xam ka nekk ca biróom, moo xam ka nekk ca këram, muy góor muy jigéen, moo xam ku nekk fu mu mën a doon di ko seetaan ci ordinateuram, yàlla gën a yaatu loolu yëpp. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala may ñu bànneexu xool kanamam ngu tedd ga moom yàlla subhanahu wa taala, te gën koo yaatal, defal ko suñuy waajur yiy dund ak yiy dem, defal ko suñuy frère ak sœur, suñuy jigéen ak suñu ay mbokk yiy dund ak yiy dem. Defal ko moom yàlla subhanahu wa taala ci yaatuwaayam suñuy sëriñ yi nga xam ne ñoo ñu jàngal, ñuy dund ak ña dem ak ñooñu ña leen jàngal ba keroo ak xam-xam ba di egg fi mu jóge woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na yàlla subhanahu wa taala àggale ko, yaatal ko, ba bépp jullit boo xam ne dee nga ci di ko seedeel ne moom yàlla kenn la, ne sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne yàlla ko yónni dëgg la, amoon lu ko manqué ba tax mu nekk ci fitna ci fa mu tëdd. Yàlla na yàlla subhanahu wa taala def ñaan gi lu ko teggil fitna boobu moom yàlla subhanahu wa taala mën na ko. Moo ñëpp yërmandi, moo ñu gën a yaatu, te suñu xel ngi yaatu bay dem ca ñooña, moo xam nag seen benn benn ak kenn kenn moom yàlla moom moo ko xam. Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala def. Mbokki julit, yi al imam Aboubacar radiallahu anhu da daan wax naan laa xayra fi xayrin baadahu nnaar wala charra fi charrin baadahu ljanna. Nee na bànneex ak lu baax ak nekkin wu neex amut ci bànneex moo xam ne safara cay tegu, waaye nee na mettit newut ci mettit boo xam ne àjjanaa cay tegu. Nit yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dinañ jël ki gënoon a am bànneex, ki gënoon a noos ci waa safara, ki gënoon a noos ci àdduna, gënoon a neexle àdduna ci waa safara, ñu xooj ko benn xooj ci safara, génnewaat ko ne ko lu ma sa neex, mu ne lu ma sa neex mosuma koo xam. Jël ki gënoon a mettit li dund ci àdduna, gënoon a ëpp naqar ak coono ci àdduna ci waa àjjana, dugal ci àjjana, génnewaat lu ma sa naqari, mu ne lu naqari mosuma koo xam. Waaye yunt yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ki gën a néewle àjjana ci waa àjjana te mujj a dugg nee na benn waay la joo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koy génne ci safara ginnaaw bi nga xamee ne safara lakk na ko ba mu soppeeku. Nee na suñu borom dugal ko ci nahrul xayaat, génne ko ci dexug dund mu beesaat tàq. Nee na suñu borom subhanahu wa taala jëmale kanam ga nag safara, génn na waaye kanam ga amagul autorisation wëlbati ko dem àjjana. Nee na mu ne yow yàlla sama borom, xanaa doo ma may ma wëlbatiku, génni nga ma waaye melokaan wu ñaaw bii ma jàkkaarloo te tiit le raglu te bon. Yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbale ma rek wëlbati ma sama kanam féeteeg àjjana. Yent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom subhanahu wa taala ne ko doomu aadama, ndax su ma la mayee loolu doo ma ñaan leneen? Mu ne ko soo ma ko mayee du ma ñaan leneen. Nee na yàlla jaayanteeg moom, njëlanteeg moom, ne doo ma ñaan leneen? Mu ne ko duma la ñaan leneen. Nee na bu ko wëlbatee nee na mu toogub diir, rafetaay ba muy seen ak taar wa daa di fees xol bi, mu ne yàlla ndax doo ma may ma jegeñ? Suñu borom subhanahu wa taala ne ko doomu aadama, yaa mën a delloo ci ginnaaw ci sa kàddu, yow yaa mën a wor, xanaa du yaa jaayante woon ak man ci ne doo ma ñaan leneen? Mu ne ko ay yàlla bul ma def ma gën a yées ci sa jaam yi gën cee ñàkk chance. Suñu borom ne ko su ma la mayee loolu ndax doo ma ñaan leneen? Mu ne ko duma la ñaan leneen. Nee na suñu borom subhanahu wa taala jëlante moom ak wax ju dëgër ne du ko ñaan leneen. Nee na mu jegeel ko àjjana. Nee na waaja taxaw ba la muy seen
neex ci moom lool, fees xol ba lool mu ne yàlla, ndax dooma may ma dem ci buntu bi. Ne ko doomu aadama yaa mën a fet ci sa kàddu, xanaa du yaa waxante woon ak man ne dooma ñaan leneen. Mu ne ko yàlla bul ma def ma yées ca jaam yi. Mu teg ko ca buntu ba. Ku doon seen moom di saalit bay fet ci sa kàddu, boo demee nag ba nekk ci buntu bi, xéewal ga ak xet gee ak bànneex ba ak lépp di aksi, mu ne ko yàlla may ma ma dugg. Mu ne ko doomu aadama yaa mën a fet ci sa kàddu, xanaa du yaa waxoon ne dooma may ñaan leneen. Mu ne ko yàlla bul ma def ma yées sa jaam yi. Mu ne ko dugal. Mu dugg dem sunu borom yent yàlla bi salaa sam nee na mu mel ni dafa fees, àjjana dafa fees ci moom. Mu ne yàlla jël nañ kër yi. Sunu borom ne ko toogal nga bébét, toogal ngay imaginer rek loo bëgg rek di ko xalaat rek, del mébét rek loo bëgg rek xalaat ko, lu mu xalaat loolu mooy sa aj loo xalaat mooy sa àjjana. Waaw tey jii tey ku ñu ne woon loo xalaat tey nga am ko ak xelum doomu aadama nu mu gaawee ba pare may la temps nag. Ak li nga mës a gis ak li nga mës a dégg ak lépp nekk koo xam ne nag da ngaa gis àjjana ba dox ci biir sax ba gis muy mébét, nee na ba sunu borom di ko fàttali naan ko boole ci nangam, boole ci nangam, boole ci nangam ba loolu mat loolu nekk àjjanaam. Yent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom ne ko ak àdduna lii nga am lépp booleel naa la ci àdduna fukki yoon. Bakki julit yi lii day dooy waxi kenn ku dul waxi sang bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne du wax ci bànneexu bakkanam. Yàlla ko yónni mës ta wax dara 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 ba àdduna susaak léegi ba dara ñëw weddi loolu dindi ko mën ta nekk. Asamaan siik suuf siik njant beeg biddéew yeeg weer weeg niir yeeg ngelaw leeg suuf seeg doj yeeg xew-xew yeeg médecine ak technologie ak yii nga xam ne ñooy ñëw di bees ba léegi amul dara lu ñëw rek teggi dara lu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Lu ñëw balaa moo mat rek egg ci dëggal ko sës ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci kàddu gu mu waxoon goo xam ne kaw-kaw yi sax jàppoon nañ ko xamoon ko yàgg koo dundee dem ba technologie ak i expertam def ci seen dund yépp wëndeelu fu ne ba dellu si daal di ne découvrir nañu nangam bi julit yi muuñ bégee loolu kontaan loo ko fekk ne ñoom xamoon nañ ko bu yàgg ca jëlee ca lammiñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yàlla moo ko wax loo tabbat yada abi lahabin wa tab abu lahab dee ci kéeféer manoon naa tuub sax pour weddi ko wala mu jéefu baax pour weddi ko. Nee na fa in lam tafalu walan tafalu in kuntum fi raybin mima nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlih wadcuu shuhadaakum min duni illahi in kuntum saadiqin fa in lam tafcalu wa lan tafcalu. Ne bu lee da ngeen ni sikki sàkk ne yàlla ko waxloo ci suratul baqara ci téere bi mu wàcc ci moom di alquran. Boo leen sikki sàkka ci li ma wàcc ci sama jaam bi indi leen ab saar bu ni mel te ay arab la ko waxoon ko ay poet la ko waxoon te ay poet yu mën a poème yu mën a bind la ko waxoon kat ne boo leen ko deful te doo leen ko def ba léegi defuñu ko. Xanaa ku ko nar a def koo xam ne boo waxee gàcceel say mbokk gàcceel ña àndoon ak yow kenn deful ba léegi suratu mithlihi wala aaya. Nee na boo leen ko deful te doo leen ko def na ngeen wattu kon safara. Li mu wax moom yent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna di dem di ko dëggal wala yoo xam ne xewagul woon muy ñëw di xew. Wa an tara al xufaata al urata al aalata ria al sha comme ni ñu ko rombee ci bi ñuy wax ci ashratu saa te yii ñëw ñoo ëpp nga xam ni kooku waxam du fanaan àll. Lii ñu ñuy wax yépp
موم دقله فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. يلا واتنا تي أسمان تي برام أسمانك صوف اللي نجاني وخ دقله كم نجاني وخ يعني خمني كي وخ لواي يدي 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 أم نجي يدي روح أم نجي يدي خل أم نجي يدي ألك أم نجي يدي أسمان لتي كوم ملاكيك نوني لي أم نجي يدي لب ni ñuy yéem sax naan dara amul waaye mënu ñoo wér di wax ndax ñoom ci seen bopp ca wax lañuy waxee ne dara amul ci dégg ki wax lañuy tontonte naan ko lii nga wax du noonu wala lii ma wax mooy noona moo tax wax moom moo ëw doomu aadama moo ko yey wax moo yey doomu aadama defee mbokki julit yi lu waay sàggan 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 na yéene boppam àjjana lu way sàggan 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 na moytul boppam safara te ku góor góorlu rek yàlla mottali la ku góor góorlu rek yàlla mottali la yàlla nañ yàlla subhanahu wa taala musal ci yitti guy yem ci àdduna yàlla nañ yàlla musal ci yéene guy yem àdduna yàlla nañ yàlla musal ci bëgg-bëgg buy yem àdduna yàlla nañ yàlla musal ci tiit ak ragal goo xam ne la ngay tiit ak la ngay ragal yépp mooy li la mën a metti ci àdduna yàlla nañ yàlla musal ci moytu goo xam ne ci àdduna lay yem la ngay moytu yépp mooy àdduna yàlla nañ yàlla musal ci jëf yu yem àdduna yàlla na yàlla subhanahu wa taala bu mu ñu xañ yumu ñu nangul ubbilal ñu buntu nangoom yi ci jëf yeeg wax yeeg yéene yeeg def yi yu ñuy fekk ji àlaxira mu jégalee ñu ko yërëmee ñu ko gërëmee ñu ko moom yàlla subhanahu wa taala tabil ñu ci ci aljana yi gëna kawé ci jiwaru sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suñu jëf matuko suñu yene matuko suñu yitték suñu yene matuko waye yalla nako yalla motlé yermandem ga mat dundu tunu dundu jafena légui muy dundu xol waye yalla mom mi ngi dundu taxawatunu taxaw légui jafena waaye mooy qayyuumu yàll na nu taxawu moom yàlla subhanahu wa taala te bañ ñoo bàyyi yeeg sunu bopp ba faw yàll na ba mu neenal sunuy ñaan yàll na ba muy neenal sunuy wax mbokki julit yi sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ne man kaana yuridu alxayaata addunya wa zinataha képp koo xam ne moom dund àdduna mooy bëgg-bëggam ak taaram نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون نانا دنا نو يمالي تي أدنا جف يمو جف يب بخمنا الياني وتي الآخرة أدنا لتي ياني وهم فيها لا يبخسون تنانا نيونو دونيو لن مانكيل دراجة لنو دون دف تي أدنا تجبلو تي أدنا نفاي لنكو تي أدنا دو مانكي أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار لأنه نيو نيغا خامني الآخرة أمون فلود السفر وحبط ما صنعوا فيها لن يلقين في أدنى يقنا وباطل ما كانوا يعملون نين لغا خامني موم لن دون لغي يالا نشي الله مسل يعني من كان يريد العاجلة تعجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد نين كيب كو خامني لي ياكم تلي تغاول بغ نين دن كو غاول لونو سوب تكوني نيخ لن كوي ديف تي نيوم في تي أدنى ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا نانا ني تيغال كو تي جهنم بو ألغي مو نيك فا دون كو كو ني لك لا كو سوري لا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن كيب كو خامني الآخرة نك لا بغ السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ محمد مرحبا مرحبا بك مرحبا نيغ لي ديلو زياره ديغني على سنغافور انغي وات ديغ ييب يا مين يال نين يالا سم سم لين يا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ما نافي قال لي ايمو سان تي دانو مكن تاخ دما نيك على دما سوري دما كي اير بي دما خار ما دغون شيخ عليه واخونا بو جدي كنت ديان ان شاء الله ما شاء الله وسني ما بو ما ان شاء الله 77 567 30 30 77 537 537
567 5 6 7 ak ñaari 30 insha Allah rabbi jere jeuf way ma lay ñaanal jam diko ñaan imam Moussa Dieng jere jeuf barakallahu fik amin wiyak su ko defé lola nak kep ku mu meuna doon duki ci bar bi kessé duki ci marché bi kessé waye ki ci jakk jakk ki tok sen kanam di wax ci diine su fekke ne limu nam ci wax ci diine dara lu mu ci wut ci aduna la difay perte yalla dana ko jox fi ci aduna bu alakhirah du fa am dara yalla ñu yalla musul ci lola yalla subhanahu wa ta'ala defal suñu yene yalla subhanahu wa ta'ala defal suñu jëf defal suñu jikko yalla kep ko xamne nak mom alakhirah la bëgg ba nopi liggeeyal ko liggeeyam neena ñoñu nga xamne seen jëf yo dinañ ko gëreum ndax yalla gëreum nako ci suñu démé gëreum jëf yo nga xamne mom lañu jëfoon ak seen yene yo nga xamne mom lañu yene won fekk mi ko tek ci ngëm ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا ليش دس يبنك أمل صلاة كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا نانا كنه يعلم مموي جل تيك مايم لكو نيخ مجوخكي لكو نيخ مجوخكي neena samay borom du lo xamni da ko xatal ñepp mën na no am neena yit xolal ni ñu gënaat le ñenn ci ñoom ci kaw ñeneen ñi ñu jox leen lu bari ñi ñu jox leen lu tuuti ñu yëkëti seen daraaje ak seen maqam ñi ñu suufel ko ñi nekk ci digg ba neena wala al akhirat wa ya al akhirat nak digg digg akbaru darajatin mo gëna reey le ay daraaje wa akbaru tafdila mo gëna reey tamit ay gëneel gënaat lay fofu la reey ndax gënaat lay wessul nit gëne moromam dem aljana moromam dem safara ma takhullah ku fi borom alal ba nga fi borom maqam ba mi nga fi borom daraja ba nga fi borom judd ba nga di fi njit ba nga di fi bour ba nga di fi ku jégué bour wallahi bayil xel sa bop xamne legu mu jeex xamni fini sul ba dole yi liñ lay sul ci suuf ngay mujj wutal dara ci nguur gi la yalla jox pouvoir bi la yalla jox sa digënté ak sa borom ñu né yalla ki ma ko dawal jëmele ko fama jëm nak khafidatur rafi'a du aduna du aduna moy yëkëti di wacce waye al waqi'a moy al akhirah le yalla subhanahu wa ta'ala ni khafidatun moy wacce rafi'atun di yëkëti fofu la wacce ak yëkëti am waye du fi ci aduna su ko defé mbokk julit dañ ko yéenenté te diko ñaanalenté diko ñaanal suñu bop yalla nañ ko suñu borom subhanahu wa ta'ala defé yalla nañ suñu borom subhanahu wa ta'ala jéggal bép bal bakkar bo xamné mën no indil gatché aduna wala mbugalum al-akhirah yalla na yalla subhanahu wa ta'ala jël yermandem ak mbaxam ak jéggalam ak mbalam def ko sunu digeunte ak sunu njumte ak sunu tayef ak sunu bakkar yu ndaw ak sunu bakkar yu mag yalla ni mu uppe mbinde fi te bakkar yi bok ci mbinde fi te yalla upp dole mbolem mbinde fi yalla na dox digeunte nun ak sunu ay bakkar defal ko sunu rew defal ko askan wi defal ko rew mbolem julit defal ko ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yalla wacce jam ak yiw ak yermande ak njegal ci kaw jami yalla nako sunu borom subhanahu wa ta'ala defal kep ko ci sede la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ñu ci dess nak ñu duggal leen ci leen serigne touba rahimahullahu ta'ala ñaanaloon ñep irham jami' al wara ya malik al mulk ya man jalla an iwad irham jami' al wara am nañu bari ñu ci joom dafa ni daleena ñaanal aljana ñoom yéfer yi waye dafa ni na leen yërem yërem gi nak moy mu jubal leen ñu dugg ci diine ci yërmande gi ku ci jubul mu yërem la fi ci aduna jox la lo dundé ba l'akhira yërmande ga waye gam yi ko mom yalla nañ ko sunu borom subhanahu wa ta'ala defal ti jéggal ñu aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri muslimin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبايلنك شيخ إدريس كون تشا الميزان
والسلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. يقول إنك لمن المصدقين. نانا دني جكرك أب وقت شيء أجنا فاتلكو وحال بابهم وحال نينينيت ne man amona andando bo xamne daf ma don laaj ndax dana gëm li nan buñu démé ba dé ba nek ay yax nek souf ndax ñun dana ñu dékkalat diñu fay sunu borom subhanahu wa ta'ala neena ñu ne ko hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim ñene ndax ñu ne ko xolal yërndul suppul neena mu supp xol gis ko mu nek ci bir safara sa qalat allah in kunt kitalatirdin walawla ni'mat rabbi lakuntum min almuhdarin afama nahnu bimayitin illa mawtatana alula wama nahnu bimu'addabin neena bi mu yir ndol xol gis ko ci bir safara neena nan ko watna ko ci yalla deson na touti rek nga sankon ma sudul won lama yalla xewale kon tayji ma eksi fofu nga nek walaw la ni'matu rabbi mom ngay wax sirat alladhina an'amta alayhim di ñaan yalla mu jubal la ci bula nangule kon ni'ma jangi nonu bula tere egg fofu wax ya egg ci bir jahannam ci bir safara lolé yent yalla bi sallallahu alayhi wasallam netti nañu ko bayiko xel mbokk julit moy ñun ñi di dox ci kaw suuf ene ñaari ba way la won ci nit ñi jitu neena ñu liggey ba kenn ba dajale alal muy juroom benn junni ene bañu dajale alal muy juroom benn junni neena ñu ne ñu seddo neena kenn ki mom neena ñu seddo bi ñu démé ba ab diir bu yagg neena ñu tassé kenn ki di ki gëm yalla subhanahu wa ta'ala moy koko nek aljana nan amon na ab kharit ñu ne ko yërndul mu gis ko safara koko di ko gëm yalla kenen ki do ko xamne mom dafa weddi yalla weddi alakhira ñu ne biñu seddo ñu tay insha allah ñu bëgg agalé fañu tollon don ci waxtaan bu tudon dekkiga ak hisab ak arud ba muy exposition bi nga xamne sunu borom subhanahu wa ta'ala dana exposer kenn ku ne ay jëfëm ci kanamam do wax ci pc ba wax ci sédélé téré ba wax sok nak ci jog wara jéggi sirat nga xamne kenn du dem aljana kenn du ñëw al-akhirah loolu da nga jéggi sirat wala da nga fa jaar am ñu jéggi jallu dem seeni kër ci aljana am ñoo xamne fa lañuy dess way minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma najil ladina taqaw wa nadharu zalimin fiha jithiya sunu borom neena amul kenn ci yeen rek ludul dana jaar ci jahannam
amul kenn ci yeen ludul dana jaar jahannam neena nak bo len fa jaare summa nunjil ladina taqaw ñu xettali jallale ñinga xamne ñoo amone ak moytu yalla fi ci ko suuf di seet ndigelam yi di ca def sen kemt lay katan di bayyi terem yi neena ñoo ñu jallale len ñu mucc wana daru zalimin fiha jithiya toñ katti nak muy bokale katti neena ñu dal len bayyi ñom ñu tabbi ci bir jahannam sukku di yuxu ak di sakku xettal te kenn du len xettali mbokki juli di bes bobu bes bu jar bayyi xel la bes bu jar wacc la bes bu jar préparer la bes bu jar yobante dara ci wër gi la yalla may jot gi la yalla may alal gi la yalla may xel mi la yalla may daraja bi la yalla may ëpp na nga jël yépp yemale ci àdduna àdduna tolul nu jar li la yalla defal ci ay xéewal defal la ko ci chance pour nga waajalal sa bopp fa nga nara dëkk jee ma ne àjjana tuuti na ci di taqalikoo ba mu ab diir fii ci àdduna nee na ñu daal di tase nee na ka gëmul àllaaxira ki laaj ki gëm yàlla ki ne ko waaw yow ana sa alal loo ca def mu ne ko ah man day maa ngi sant yàlla rek nee na kooka ne ko man day sama benn junni ba julli naa ca tool bu baax a baax a baax a baax boo xam ne suuf su nangu la yor te naat nee na ñu dem tàqalikoo waaye gëm wi ki nga xam ne moo gëm yàlla bàyyi ba guddi mu jóg julli di julli lu soob yàlla mu julli ko mu jullee ba noppi daal di tàllal loxoy ne yàlla ah sama mbokk mi day sama morom mi day moom jël na junneem ci alalam daal di koy jëndee benn tool bu mag ci toolu àdduna yi fii léegi mu gis ci lu ko naqari mbaa mu dem sax bàyyi ko fi yàlla man day sama junni bii dama bëgg ma jëndee ko ci yow ab tool boo xam ne moom laay fekk fa may dundi jee moom laay fekk ci àllaaxira daal di xëy saraxe junni boobu def ko ci yoonu yàlla nee na ñu toog a tib diir ñu tase ka nga xam ne moom gëmul àllaaxira li ko yàlla jox yépp ci àdduna la ko fasiyene yemale ndax moom gëmul dekki ginnaaw dee daal di ne waaye gëm yi waaw naka nga def ana sa alal mu ne ko ah maa ngi sant yàlla rek mu ne ko man day sama beneen junni ba jënd naa ci ay jaam yoo xam ne ñoo may liggéeyal ci tool bi nee na ñu tàqalikoo waaye gëm yi bàyyi ba guddi mu jóg julli luy soob yàlla mu julli ko ba noppi daal di ne yàlla yow sama borom sama waaji day moom jël na beneen junneem jëndee ko ay jaam fii ci àdduna yoo xam ne léegi ñu dee bàyyi ko fi mbaa mu dee bàyyi leen fi ay yàlla man day sama junni bi dama cee bëgg wil daanu muxalladuun jaam yooyu serviteur yooyu ci àjjana nga xam ne danga ne ñoom dañ fay sax te ku dem àjjana daf fay sax nga xam ne du tàqalikoog ñoom du leen pertati du dee yàlla man day yooyu laa bëgg ci sama lenn loo xam ne dees na ko jaamu te jaamu ga di dëgg kulul yàlla sunu borom subhanahu wa taala di seedane sayduna muhammadin salallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamam la yonentam la di ñaan yàlla subhanahu wa taala julli gi muy julli ci moom mu dolli ko ci kawam ak ci waa këram gannaaw loolu mbokki julit yi mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu wax ji nangul leen déglu gi barkeelal ñu ci wax ji ak déglu gi musal ñu ci suñuy ay bakkan ak ci suñuy ñawti fi jëf gannaaw loolu ñu fas yéene dellu seeti gi yéen ci
سين إميسيون البيان بي دي جي بي في الجمعة جنه في ليك ميغي سواب سونو بروم سبحانه وتعالى تي شين ناسيونال ار تي اس 1 ميديكو سيقك سين سوب سونو سوب سين خريط سين ويتل سونو بسيط ديال الإمام موسى وي حفظه الله تعالى تي مودي كان دي نيار ندخ ميغي تي ينين يتي كوم نملين كو تاغون في yo xamni mi ngi melni muy toge fi rek di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ko fa tawfiq defal ko fa jappandal bu delsi ko ak jamm ñu wé ci agale di toge ak yeen te sunu borom dina ko nangul jotay bi wessu ñu ngi ko jokkale won ci yeneen jotay yu ko jitu yo xamni waxtaanon nañu ci mandar gay sa'a muy mandar gay jégué ñu bes bench yi ndaw yi mbacce tegu ñu waxtaan ci mag yi gëna jëgëñ ba ca tegu ñu waxtaan nak ca taxawaayu bes ba yi ci yamale yooye xéewal yooye ëpp nanu di ko yamale ca àdduna waaye balaa mu koo jar rek nga dem àlaxira fekk jëloon nga dara ci sa wér jiital ko foofa jëloon nga dara ci sa alal jiital ko foofa jëloon nga dara ci say yitteeg say xalaat ak say bëgg-bëgg jiital ko foofa jëloon nga dara ci maqaam ak daraja ak kàddu gi la yàlla may def ca loo xam ne danga caa yéene boo demee taseeg yàlla mu fay la ko foofa bu keroogee la nit di kontaan bu kérooge la nit di suma yëgoon sama àdduna yépp ma muñoon ko lépp lu ca neex ma jiitaloon ko ci fii nga xam ne ndekkate fii la nar a dunde bés boobu la nit di riccu bépp bànneex boo xam ne moom la doon dund fii ci àdduna yàkkamtee woon bànneexoo kàttanam fii rek yemale ko fii yàkkamti woon na ba bànneexoo alalam yépp yemal ko fii nguur ga ko yàlla jox ak nu mu mën a toll kàttan baag pouvoir baag kàddu ga yépp mu daal di yemale ko fii rek wuti ca dara àlaxira kooka bu bés boobaa lay rëcc bakki julit yi ñuy wax dii di ay kàddu la waaye yàlla na ne kii jëf yàlla na ne kii yitti boo xam ne du génn sunu xol ba keroog ñu tase ca àjjana yee gën a kawe wéeru ca njaganaay ya sóonu ca njaganaay ya di waxtaane lii ndax kat nii nu koy waxtaanee fii di gëm mbaa di weddi di bàyyi xel mbaa di ñàkk bàyyi xel di jiital mbaa di yemale sunuy yu baax fii yàlla nettali nanu bés ba waxtaan bu fay am ci diggante ñaar ñooña sunu borom subhanahu wa taala xamal nañu ne bu ñu demee ba waa àjjana dem waa àjjana waa safara dem waa safara neneen lii ñu doon waxtaanee nii di ko nekkee fii dina delluwaat ci xelu waa àjjana ba ñu cay sant yàlla subhanahu wa taala di fàttaliku seeni safaan maanaahu ñëw wuuteeg ñoom ñi nga xam ne dañoo gëmoon ne dund gi fii la yem qaala qaa'ilu minhum innii kaana lii